votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. di nuyu bu baax a baax di jaajëfal chers téléspectateurs yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Ngekokh TV muy télé bu mag bi fii ci diwaanu Ngekokh ci diwaanu département de Mbour région de Thiès partout au Sénégal di leen jaajëfal baax tey jii nag ñu ngi wàcc ci tali bi def micro-trottoir donc di waajal li nga xam ne moom mooy match Sénégal bi topp leen ci kanam tuuti rek ñu daal di tàllal sunu micro ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii laaj leen nu ñu préparé match bi ak match bi ban enjeu la am aja topp leen ñu. ñu ngi nii ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom mooy grand place buntu boulangerie Zeyna ma fekk fii nag sunu grand tey jii Mamadou Ka ñu ngi lay nuyu bu baax. noonu la koy delloo. tey dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi Ngekokh TV. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen def seen wàccuwaay. ku nekk santam ak turam. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal muy huitième de finale bi nga xam ne Sénégal am na ko ci diggante Angleterre ak Sénégal. xam nga bal buy tourné moom. kenn xamul fan lay mujjee mais lu ñu mën a def rek ñaan suñu réew ñëpp a nekk benn loolu moo ko mën a indi. mais ñëpp nee nañu Angleterre moom mooy favori. waaw favori parce que seen championnat moo gën a riche waaye ñi nga xam ne ñun tamit am na lu ñu yor. mais gisoo ne maanaam sénégalais yi tamit xaaj bi yëpp ñu ngi football Angleterre. waaw loolu moo gën a tax nag affaire boobu moom du yomb dana saf-saf. lan nga gis ci match boobu. match bi dem ba jeex góorgóorlu fas jom fulla ak fayda. incha allah loolu rek mooy doon dañuy ñaan yàlla jàppale ñun ñëpp. amiin waaw jaajëf. Khadija naka école. école la ngeen di neex tuuti rek. tey naka ngeen di préparer match bi nga xam ne muy huitième de finale bi nga xam ne Sénégal am na ko. waaw instant moom ñu ngi koy préparer ba te xam naa ne moom incha allah dañ koy jël moom mooy loolu. am ñaata la ñuy door. 2-0. 2-0. waaw. am nga yaakaar ne Sénégal dina door Angleterre. am nañ yaakaar bu baax sax. mais match la xam nga ne match bu mag la de. bu tàng jër sax mais dañ koy gérer. waaw. ayca kon baax na. merci. salaamaaleykum kilifa gi nii nañ la. sant yàlla baax. ñu ngi lay ziar. sant yàlla. tey jii nag ñu ngi ñëw fii ñu jaayee mayo donc yaa ngi ci Ngekokh TV est-ce que mooy maanaam ñu ngi dox bu baax ci nu mu waree. waaw mi ngi dox bu baax kay. mais dégg naa mooy dafa xaw a cher fan yi. waaw dafa xaw a cher fan yi trop moom. maanaam ci yéen la wala soit que ci fi ngeen koy jëndal. non fi nga koy jëndal nag. foofu la xaw a seere. tey lan nga gis ci match bi nga xam ne Sénégal am na ko muy huitième de finale. waaw dañuy ñaan yàlla Sénégal gagné rek am ndam rek. ñëpp nee nañu Angleterre moom mooy favori. non Sénégal kay. Sénégal mooy favori. waaw Sénégal mooy am ndam moom. tey lan nga gis ne Sénégal ñaata lay doon. non Sénégal xam naa dina ko 2 moom. 2 incha allah waaw 2 incha allah. jaajëf merci beaucoup. ok merci. ngoog tey jii nag maa ngi fii ci Mame Goor Baye Fall moo ne mon frère Fall ñu ngi lay nuyu di la siyaar yaa ngi ci Ngekokh TV. maa ngi lay fay bu baax Baye Ngis. naka suba si. naa di la. mbaa dara neewu la dara. dara du ma wax dara. tey nag ñu ngi def sunu micro-trottoir donc waaj ci xam nga fas yéene laaj gars yi match bi nga xam ne Sénégal am na ko muy huitième de finale Angleterre Sénégal naka nga gisee match bi Mame Goor. waaw match bi comme d'habitude rek comme fam daan jaar rek bon yàlla na fa yàlla def mu jaar fa ba dàqu ko parce que ñun Sénégalais yi amoon nañ ndam mais dañoo namaan ndam nañ amaan ndam loo xam si ni maanaam coupe du monde bi dañ naan ay Afrique nii Afrique mais Afrique bu gëmee boppam amut lu mu munta am kon buñ gëmee suñ bopp jàpp naa ne kon ndam li dina ñëw fii nan ñaan nag maanaam ndam li ñëw fii te ñu feete ko maanaam mu seddu guy daal neex lool macha allah. mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori ci kaw Sénégal. non sport moom amut logique waaw ñii dañ naan ay favori la mais man gëwuma yooyu quoi xam nga lu ci am solo mooy gëm-gëm bi ak jom ji ak fulla ji maanaam nañ doon ay gaynde parce que dañ ne gaynde lu la sa bët may sa fit bu mu la ko xañ te ñun luñ lépp luñ teg bët dañ koo war a mën a jëli quoi kon favori amut foofu man jàpp naa ne ñun ñooy favori man voilà loolu rek la. merci beaucoup Fall. waaw jaajëf yéen waa Ngekokh TV maa ngi leen di béggee bu baax a baax di wax ne bonne continuation kontaan naa ci yéen bu baax a baax di ngeen gis. jaajëf merci beaucoup. maa ngi lay kontaane. muy dox ci sport président l'ASC Manko ñu ngi lay nuyu Mamadou Ndiaye di borom mairie. maa ngi lay fay di. yaa ngi ci Ngekokh TV dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ko mbokki internet yi. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. di la nuyu di nuyu Ngekokh yëpp. di wax ne man boo ma dékkee micro bi dama laaj xam naa ci li may laaj. waaw muy match Sénégal bi nga xam ne match Sénégal Angleterre muy huitième de finale bi nga xam ne Sénégal dem na ko te ñëpp nee nañ Sénégal maanaam Angleterre da koy dóor Sénégal du favori ci match boobu tey naka nga gisee match bi. waaw match bi moom li ma ci wax mooy ñun en tant que Ngekokh ñu ngi supporter équipe nationale ndax amuñu lu Sénégal comme yàlla mel na ñu génn premier tour yi
di dem deuxième tour yi yàlla na yàlla jaar fi mu jaaroon rek may ñu ndam lu seddu guyu ci match bi ñëw yàlla moo yor ndam di ko joxe yàlla nañu ko yàlla jox licencié daa ñu ci ginnaaw équipe bi di ko pousser di ko supporter di ñaan suñu borom may ñu ndam lu seddu guyu ñu gagné ko 2-0 loolu la ñuy ñaan yàlla na ko yàlla def vraiment kontaan nañ nag ci yow bu baax di kontaan sa liggéey. ànd ak Ngekoox TV télé bu mag bi télé bu xew ci jamono aja jaagat ndox bi maa ngi nuyu ñëpp salaamaaleykum cher naa leen maa ngi cher ñëpp di leen jaajëfal aja Mamrane numéro 2 maa ngi koy bégee aja maa ngi lay bégee waa ci loolu kontaan ko naka suba si kontaan ko maram nga jàmm am naa jàmm wér waa tey nag ñu ngi ñëw fii daal di xool naka ngeen toogee di waajal li nga xam ne moom mooy match Sénégal 8e de finale Sénégal Angleterre laaj nga ko jaral laaj Angleterre da nga yóbbu si Angle ba rek bàyyi ko fa mu toog waaw loolu lañ gis de ñun mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori non Angleterre man da doon favori suñu kaw ndax jëlagul dara waaw jëlagul dara fi mu ne nii moom ñun ñooy doon kiyam rek ñoom suñu ginnaaw lay topp léegi ñaata nga gis ne Sénégal maanaam ñaata lay mën ci kàttanu yàlla am nañ yaakaar ne dañ ko dóor 2 waaw incha allah man gars yi ma laa jëb lu ma si jaaxal 2 la ñuy wax waaw 2 bi lañ gis ñun 2 bi lañ gis gars yi daa mel 2 ngeen gis lañ gis ñun ñëpp faal kon match bi daal maanaam noppi na ba pare fa lay jeexee 2 daal lay jeexee équipe bu mag doxu fi bu fi équipe bu mag doxoon dem Brésil duñ ko def niñ ko def xam naa ne Sénégal sax dañoo fàttali ne ñoom ñooy champion d'Afrique yax na ñun gars yi loolu lañ xamul waaw ñun daal ñu ngi ñaan daal ca kaw ca kanam kon ñaan la ca mu ngoog lépp ci Ngekoox TV donc ne woon fii ci garage xaar yàlla waa garage Pape Diouf Mamrane numéro 2 fii sa ca topp leen ma ñu dem ñoom ñooy transport yu mag yi siyaar naa leen nuyu naa leen baax a baax yéen a ngi ci Ngekoox TV télé bu mag bi Ousseynou nuyu naa leen Ndiaye Abdou siyaar naa leen Ndiaye tey ñu ngi ñëw fii nag war leen a dëkk tàlle leen sunu micro xam nga comme match Sénégal Angleterre 8e de finale tey naka nga gis match bi te ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori. non man gëwuma loolu waaw ginnaaw ma sant yàlla jullit ci Seydina Mohamed di sant Baye Ngis suñu DJ waaw di sant sama gars yi nekk garage yëpp waaw di kontaan bu baax match bi nag am nañ ci satisfaction bu rëy ndax lu tax mooy presque mën naa ne la genn wàllu jour Sénégal yu ci bari Angleterre la ñu fubal kon ñoom jaaxaluñ leen moo tax man ma jàpp ne match bi moom du jafe ci ñun. kon gis nga ne daal match bi nekkul match bu metti ci Sénégal. non warut a mën a metti parce que ñoom lu ñu indi rek ñu fekk si leen ci parce que xam nañ leen bu baax a baax waaw. xam nañ leen bu baax. léegi en général sax Sénégal match bi ñuy naan match bi du match bu yomb ci moom match boobu lay ñëw génn ci facilement. mi ngi noonu parce que bii passé nii rek wane na ko parce que Qatar boo dee xool match yi mu fubal yëpp da koo dóor léegi ñun ñu war a dem ak moom nga xamante ni ñun bu ñu dóoree rek dañuy éliminer ñu toog mais dañ koo jaayante nga xamante ni ñëpp xawoon nañoo ñàkk yaakaar ci match bi mais jaayante nañ ko ba génn ci te man jàpp naa ne match bii passé moo gën a war a métti que bii di ñëw. léegi Sénégal jàpp nga ne ñaata la war a mën a dóor Angleterre. man pour man daal xam naa ne ca kii sama xayma daal 1-0 moom dina kii. 1-0 waaw kon Sénégal incha allah na door 1-0. door 1-0 bu acca amiin yàlla na ñaan bi nangu. amiin di acca kon ñaan leen bu baax a baax. acca merci beaucoup. jaajëf. yaay booy nuyu naa leen. tey maa nii ci buntu garage sama yaay nag xam naa ñu ngi jaay waaye di waajal nga xam ne moom mooy match bi ñoom ñaan lañu man nag man nañoo ñaan te dañuy supporter Sénégal yaay nuyu nañ la. xëy na. yaa ngi ci Ngekoox TV en direct. waaw. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy football 8e de finale. pour ñaan ngeen gagné rek ci jàmm ak salaam. waaw. mais match bi du yomb de. du yomb wante day baax yàlla baax na. yàlla baax na. waaw. aca merci beaucoup. jaajëf. affaire moom ngëm-ngëm la rek. léegi gis nga ne Sénégal war na mën a gagné ñaata Angleterre war na ko mën a dóor ñaata. ah ça dépend affaire moom football la rek football moom xam nga nañ gagné daal. mais ñëpp nee nañu Angleterre mooy favori. ah waaw mooy favori waaye pour man boog Angleterre mënul Sénégal de. ah waaw ci li nga jot a gis. waaw si li ma jot a gis Angleterre baax nañ. waaw baax nañ trop. baax nañ trop waaye man li ma gis daal Angleterre mënuñu de. mais yéen a ngi koy waaj bu baax. waaw ñu ngi koy waaj bu baax moom. di supporter bu baax. oui. aca kon baax na. ok aca jaa ngeen jëf sama gars yi. aja kilifa gi maa ngi lay nuyu. lay ziar. aja yaa ngi ci Ngekoox TV tey ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi jibi siyaar nañ la. delloo ziar ngis. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy amal ci diggante Angleterre Sénégal muy 8e de finale. waaw ñu Sénégalais xam ne football la rek c'est le meilleur gagne tey ñu ñaan Sénégal weesu mu nekkoon 2002 liñ gën a yaakaar nan mooy chiffre 2002 moom maanaam 2 moom
sunu njëglaay la. sunu njëglaay la quoi. njëglaay la parce que 2002 2022. kon ñun Sénégal 2022 mën nañoo am lu ne daal. mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori si kaw Sénégal. Angleterre pomme de terre lañ koy def. incha allah. loolu yomb na de. waaw parce que àdduna moom da ngay gëm loo gëm rek mu yomb ci yow. waaw loo gëm rek mu yomb ci yow. parce que Angleterre équipe bu mag la du équipe bu ndaw instant bi. ñun newuñu équipe bu ndaw ñun équipe bu mag la te ñooy champion d'Afrique dañ faa yóbbu ak seen armes yu wóor te dañuy xeex ba jeex. ndax lan nga gis ne Sénégal war na ko mën a dóor Angleterre ñaata comme score. waaw xam nga nag score moom wax ko day xaw day waar mais li am solo rek ndam moo ñu am solo waaye gëm nañ man Sénégal bi moo xam te xam ko suñ ko fubalee ndam rek incha allah rabbi. yéen a ngi waaj di supporter bu baax. demi final ba final rek. incha allah incha allah. amiin jaajëf. merci beaucoup. waaja tey jii nag ñu ngi fii ci marché Ngekox ba léegi rek ñu ngi fii ci jaaykatu téléphone yi ku ci mel ni Serigne Saliou maa ngi koy bëggee baax yaa ngi ci Ngekox TV di nuyu mbokk internet yi Serigne ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw di jëng gisale ñoo ngi lay ziar bu baax di la bëggee bu baax a baax. waaw tey ñu ngi lay tàllal suñu micro rek di la laaj ci noo gisee match bi nga xam ne mooy diggante Sénégal Angleterre muy 8e de finale bi nga xam ne Sénégal gëj na ko dem 2002 la ko gëj a dem ba dem ko 2022 tey naka nga gisee match boobu. waaw man nag moom d'abord maam gëm sama bopp laa njëkk a wootee pare moom dama gëm damay gagné bu wér a wér ginnaaw loolu di ñaan yàlla mu may ñu ko ginnaaw loolu damay jox sama grand ñëw ñu wax xam naa ñoo may gën a xam sport bu defee ñoom ñu gën a barkeelu. aje kon ñu tàllal sunu micro rek. waaw aje kilifa yi nuyu nañ la. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal am na ko muy 8e de finale mu gëj kaa dem depuis 2002 ba 2022 maanaam 20 ans. waaw mais affaire yi daal problème bi moom lenn la sport moom gëm-gëm la rek. te Sénégal li mu wane nii waxuma la dara mais coupe bi sax mën nañ ko jël. système bi ñu teg nii buñ ci dindi buñ ci changé dara. yow gis nga ne man système bu el tactico teg baax na. baax na bu baax a baax ay quelques changements rek moom la ci. mais match bii di ñëw Gana Gueye du football. non mais amul problème Gana Gueye am na ñeen ñu ko gën a sarax foofu waaw. parce que ñu ngi doon jooy Sadio Mané mais gis ne dem nañ ba ci biir gis ne maanaam jeu collectif la. loolu moo leer nag jeu collectif boobu instant bi nii Sénégal amul kenn dégguma la amul Afrique. ku ko xamante ni ko mel surprise dina am ren ci mondial bi. loolu nga gis. waaw léegi gis nga ne maanaam africain yi bu ñu góorgóorloo européen yi dootu leen mën a dóor. non léegi football moo déglu ma football léegi fi mu doon nii amatul africain amatul européen football léegi ñëpp a koy def. parce que léegi boo xoolee africain yi ñu ngi dem Europe di évoluer foofu ci club yi. di football ak ñoom di wane di def ay lu leer. kon léegi football moo changé. mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori si kaw Sénégal. non mais loolu wax la rek bu ñu àggee si terrain bi foofu la affaire yi leer. daal pere ngeen fu mu toll gis ngeen ne Sénégal dina bàcc Angleterre. non coupe bi la ñuy jëli incha allah. incha allah loolu moo leer kañ coupe bi kañ day ñëw fii bu soowee kii may. jaajëf merci beaucoup jaajëf. ajo mbokki internet yi mbokki Ngekox TV ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ba léegi rek ñu ngi fii ci marché central bu Ngekox fekk fi gis suma waa ji Mato nuyu nañ la. waaw fay nañ la Baye Ngis. ñu ngi lay siyaar. delloo siyaar bu baax kay. ajo tey naka ngeen di préparer li nga xam ne moom mooy 8e de finale Sénégal Angleterre. waaw ñu ngi koy waajal tamit xam nga naan gars yi tamit xam nga dañ gën a dolli Lions yi parce que tamit xam nga rek comme yàlla may ñu génn xam nga si quart de finale dugg si 8e de finale yi bon. yàlla nañu yàlla may ndam daal. waaw tey jii ñëpp ne nañ Angleterre moom mooy favori ci kaw Sénégal. waaw mais tamit Baye gars yi moom xam nga rek football moom instant waxul dëgg quoi waaw football waxul dëgg man daal li ma mën a wax ba mën ko wax daal mooy gëm naa ne ñun dañuy gagné daal gëm naa ko. am na tey lan nga ma mën a wax ci Sénégal ñaata lay gagné. bon yàlla xam. yàlla xam yàlla moo xam. aja jaajëf ci yow. noonu la demee nag. merci beaucoup. ñu ngi leen siyaar. yàlla nga ziar. tey naka nga gisee match bi nga xam ne moom mooy 8e de finale Sénégal Angleterre. waaw préparé ko comme ni ñu ko doon préparé. affaire yi moom Baye yaa ma gën a xam quoi donc benn compétition la boo xam ne monde bi yëpp la donc lu ñu jot a wane ci premier tour yi nañ ko jéem a wane ci deuxième tour yi rek incha allah waaw. mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori ci kaw Sénégal. waaw boo xoolee li tax ñu ne mooy favori parce que Angleterre moom moo gën a miin. ay dem coupe du monde ak affaire yooyu noonu boo xoolee pays Afrique yi miinuñu ko quoi mais instant bi amatul favori quoi affaire bi instant bi amul favori parce que boo xoolee équipe yu mag yëpp dóor nañ leen te ñi leen dóor ay africain lañ ak équipe yu ndaw kese leen wàccee donc gën a bëgg la rek. mais bul fàtt na yow yaay champion d'Afrique. waaw loolu am na moo tax gën a bëgg la bu ñu defee ni ñoo gën a bëgg rek dañ koy jot parce que qualité yëpp a ngi fi quoi waaw di ñaan yàlla xam nga yàlla defal ñu ndam quoi waaw incha allah. jaajëf. yaa bëggee.
mbokki internet yi Ngekoox TV tey jii ni ñu ngi fii ba léegi rek ci marché central bu Ngekoox El Hadj ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay gis. tey naka nga gisee huitième de finale Sénégal Angleterre. Sénégal Angleterre match bu neex lay doon quoi. mais ñëpp nee nañ Angleterre moom mooy favori ci ko Sénégal. mooy favori mais non favori Sénégal dafay def surprise de. dafay def surprise. yow gis nga ne Sénégal war na mën a gagné Angleterre. mais bien sûr. bien sûr Sénégal actuellement amul équipe bu mu mënut a gagné. waaw parce que discipline bi ñu àndal ak rigueur bi ñu àndal ak motivation bi ne ci ñoom amul équipe boo leen tegal bu duñ ko dóor. lan ngay wax gaynde yi. gaynde yi dem ba jeex rek góorgóorlu bu baax a baax ba dem ba jeex ñu ngi seen ginnaaw. waaw loolu lañ leen di ñaanal. jaajëf jërëjëf ji. waaw mais du ngeen ma may téléphone. je cher naa la Ndiol maa ngi lay nuyu. yaa ngi ci Ngekoox TV. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal am na ko muy huitième de finale Sénégal Angleterre. waaw gagné rek waaw. mais ñëpp nee nañ Angleterre day dóor Sénégal. non loolay wax la Angleterre mënut a dóor Sénégal ñun ñooy champion d'Afrique. tey lan ngay wax gaynde yi kon. waaw gaynde xanaa gën leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu waaw teg ko fañ ko daan teg rek. waaw foofu la nañ ko fa teg rek te Aliou Cissé lam tegoon keroog na ko teg waaw. yow gis ngeen lu mu tegoon keroog nice baax na. boobu baax na fi mu des nii moom gars yi moom yokk seen rapidité tuuti rek waaw bu boobaa rapidité bi moom buñ ko yokkee tuuti rek incha allah dana baax. gis nga ne Sénégal war na mën a gagné ba ñaata. non waaw même mën na am 1-2. waaw parce que ñun champion d'Afrique lan te kii nu mu tuddati Angleterre moom coupe du monde mu ngi ko jël booba ça fait six kii ñoo daan 6 équipes ñoo daan dem 6 pays ñoo daan dem coupe du monde xam nga loolu yàgg na. voilà te ñun champion d'Afrique la. dégg naa sax seen bii bu ñu jëlee final bi xawoon naa may benk ñenke. kon jeex na kon affaire yaa ngi noonu nag. waaw ñun daal gëm-gëm la mais ñun daal man boog ñun ñooy favori. waaw te ñun ñooy gagné incha allah. waaw bu soobee yàlla ñun rek. jaajëf salaamaaleykum ziar nañ leen kilifa gi. naka suba si. am ngeen jàmm. ba léegi rek ñu ngi fii ci marché central bu Ngekoox waa mbokki Ngekoox TV Aïcha donc ñu ngi fii ba léegi ci jaay ko tiire gars yi ñu ngi jaay may di jaay ay bando di jaay bracelet yi donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax kilifa gi. waaw ñu ngi leen di ziar ba. tey naka nga gisee huitième de finale bi nga xam ne Sénégal am na ko ci diggante Angleterre Sénégal. waaw ndam rek incha allah dolli ñaan rek kese rek. waaw mais ñëpp nee nañ Sénégal Angleterre da koy dóor. non loolu mbirum football la rek football moom léegi amatul logique waaw amatul logique. gis nga ne Sénégal war na mën a xëy fajateel tàggoo ak Angleterre dóor yi métti sax. tey dèjà tey lan ngay ñaax Lions yi. Lions yi waaw ñu gën a góorgóorlu yokk jox xam ne ñi ñaa ngi fi seen ginnaaw. di jàpp si ñaan yi waaw. yàlla baax na daal. loo gis ci El Tactico lu mu tegoon gis nga ne baax na. waaw bon sant yàlla rek xëy na moom doy na ko doy na tam nit ñi waaw. sant yàlla alhamdulilah kay. ok kontaan jaajëf. Aïcha ba léegi jàmbaar ñu ngi lay nuyu. tey yow mi nga xam ne yéenay jaay mais est-ce que mu ngi dox bu baax nu mu waree. waaw mu ngi dox ndànk-ndànk rek. mu ngi dem ndànk-ndànk. mu ngi dem mais nag gars yi laaj naa ne mooy dafa cher. mooy si seerul sax fi mu toll nii. mooy gars yi ñoo téye mooy quoi. gars yi ñoo téye mooy. daal yéen a ngi ciy gis seen bopp. waaw tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal muy huitième de finale Sénégal Angleterre. dañuy ñaan Sénégal gagné rek. waaw Sénégal da ci génn de. mais ñëpp nee nañ Angleterre mooy favori te day dóor Sénégal. Angleterre du favori. parce que gars yi nee nañ Sénégal bu dóoree Angleterre surprise la loolu la gars yi wax. non dañuy wax rek Sénégal champion d'Afrique la Angleterre nag musul gagné dara waaw Sénégal mooy favori de pour man. Sénégal mooy favori ci. Sénégal mooy favori pour man. gis nga ne Sénégal war na mën a dóor ba ñaata. non mën na ko dóor 3 wala 4 kay. 3 wala 4 kay. kon loolu la ñuy ñaan yàlla. yàlla na ko yàlla. jaajëf. ok jaajëf merci beaucoup. na ngi toog. dafa mel neexul gis ma fay drapeau équipe nationale wala nu mu fa demee noonu. yaay yëpp ci ginnaaw maa ngi fii. drapeau yaa ngi fii. maa ko wér. kon yéen a ngi waaj match bi. bu mag tey naka ngeen gisee match bi nga xam ne muy huitième de finale Sénégal gëj na kaa dem depuis maanaam 20 ans 2002 la gëj a dem huitième de finale Sénégal dem ko muy am équipe nag Sénégal Angleterre tey noo gisee match boobu. waaw match boobu moom match bu mag la match bu yaakaar naa match bu difficile lay doon. mais ñëpp nee nañ Angleterre mooy favori day door Sénégal bu ko Sénégal gagné surprise la. waaw même man mii sax loolu laa yaakaaroon. mais loolu nga yaakaar yow. mais Sénégal joueurs yi mu yor. mën naa gañ keneen ku dul Angleterre. mais gisoo ne Sénégal tamit mooy champion d'Afrique. waaw si gis naa ko mais Sénégal mën naa gañ keneen ku dul Angleterre. nan am yaakaar rek ak bëgg-bëgg. Sénégal war na mën a dóor ba ñaata. war na ko mën a dóor man daal sama xalaat moom 3-0 moom. 3-0 moom. amiin waay. 3-0. aja jaajëf. Ndiaye 2. waaw. aja jaajëf. ok waaw merci beaucoup. jaajëf. maa ngi lay ziar.
waa ji nag ko gis xam ko ci sport ñu ngi lay nuyu Prince. maa ngi lay ziar yaa ngi ci Ngekokh TV en direct. waaw maa ngi nuyu waa Ngekokh yëpp di nuyu waa chaîne bi di nuyu population Ngekokh dans sa globalité. waaw tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal am na ko muy 8e de finale maanaam depuis 20 ans ba léegi Sénégal demul fi nga xam ne moom mooy 8e de finale léegi dimanche incha allah ñu war a amal match boobu tey naka nga gisee match bi. donc football moom li ma mus di gëm rek mooy ça se gagne sur 90 minutes donc gars yaa ngi wax Angleterre lañ am nañ effectif am nañ lépp mais ñun yaakaar naa ni le Sénégal aussi am na effectif am na lépp parce que Sénégal boo jëlee ci suuf ba ci kaw. ñi ngi ci championnat yu mag yi te ñi ngi fay def ay jaloore donc li ci ëpp solo mooy 90 minutes de concentration yàlla bu ñu occasion yi ñuy gën a njëkk a permettre ñu am ko ñu dugal ko match bi jeex parce que tamit du gañ football duñ ko gagné ci papier quoi sur terrain rek lañ koy gagné quoi. mais gars yi nee nañ Angleterre moom mooy favori ci kaw Sénégal. waaw favori mënut a ñàkk ci football mais yaakaar naa ni Sénégal bi ñuy tirage poule amaana ñenn ñi sax woon nañ outsider la te la preuve bu la teewuloon premier match mun na jël premier du groupe donc yooyu moom ci calcul avant match la rek. coupe du monde bi c'est le coupe du monde des surprises lay doon donc lu ko waaye wax bu ci àndul rek xel bu dal tuuti ak retenu bu moytuwul day juum parce que calcul yi mu ngi nii Maroc moo génn premier ci poule bi Argentine ñëpp yaakaaroon nañ day lang dernière match yi Espagne dem na benn instant toog na donc yooyu yëpp c'est des réalités yoo xam ne ci 90 minutes nga koy déterminer ñi ñaan yàlla rek 90 minutes nekk suñu 90 minutes suñuy occasion ñu dugal ko tout le peuple sénégalais fier de match yi ñu war a mën a def te buñ ko defee rek yaakaar naa dañuy génn ci coupe du monde bi quoi. tey naka nga gisee maanaam El Tactico changement bu mujjee andi tey naka nga gisee changement boobu. El Tactico comme on dit moom yaakaar naa ni jot naa am benn bataaxal bu ndaw bu ma ci waxoon force am mooy dëgër bopp mais des fois mën na nekk tamit njuumteem parce que deuxième match wala troisième match bi sénégalais bu waxee bi mu andee Elimane Ndiaye ñi ci sentir nañ ni après benn instant am na changement donc tactique bi na ci boole jeu ak rigueur li ci ëpp solo nag ci football moom mooy fulla ak fayda ci biir terrain te fulla ak fayda boobu su ko booy andee même bu ñu andee équipe bu gën a bon bu fulla ak fayda bi ñëwee yaakaar naa ne am nañ yaakaar ni dañuy gagné te gëm naa ni équipe Sénégal day gagné Angleterre man. aja loolu nga leen di souhaité. waaw loolu laa souhaité loolu laa bëgg. incha allah jaajëf jaajëf merci beaucoup. jaajëf waay. fi nga xam ne Sénégal am na ko muy Sénégal Angleterre 8e de finale depuis 20 ans ba léegi Sénégal mënul woon dem fi nga xam ne moom mooy 8e de finale léegi 2022 ñu dem ba 8e de finale war ko amal dimanche naka nga gisee match bi. waaw di kontaan si Ngekokh TV rek di la bëggee di la jox sa wàccuwaay coupe bi li ma si gis daal mooy lu kontaante ak mbégte yu yaatoo en tout cas li may ñaan Lions yi mooy na Sénégal yëpp jàpp góor mag jigéen ndaw na ñëpp jàpp ñu indi coupe bi ni ñu defoon coupe d'Afrique bi noonu leen bëgg a def si coupe du monde bi yàlla mën na ko nag yàlla ko suñu borom defal. léegi gis nga ne maanaam Sénégal mën na dóor ba ñaata Angleterre. non Sénégal daal nañ ko may 2-0 rek. nañ ko may 2-0. 2-0 rek mais 2-0 yi man lu ma si jaaxal dafa bari quoi ko la wax 2 lay naan Sénégal 2-0. 2-0 la te Angleterre équipe bu mag la. ah tur bee fi nekk rek. ah tur bee fi nekk mais amatul dara. amatul dara. jaajëf jaajëf siyaar naa la. fay naa la yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi si jàmm. noo tudd. Koddu laa tudd. Koddu yaa ngi ci Ngekokh TV ñu ngi lay nuyu baax a baax di la bàyyi nga nuyoo ko waa mbokk Ngekokh TV. ah maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp tamit. tey naka nga gisee match bi nga xam ne Sénégal amal na ko muy 8e de finale Sénégal Angleterre ñu war ko football dimanche. ah am si yaakaar rek. ne dinañ gañ incha allah. est-ce que yaa ngi supporter yaa ngi seetaan. bu baax maa ngi. yaa ngi seetaan gaynde yi. waaw bu baax. lan ngay wax gaynde yi lan nga leen di ñaax. ah ñu gën a góorgóorlu rek xam ne ñun ñu ngi seen ginnaaw di leen supporter. tey gis nga ne Sénégal war na mën a dóor ba ñaata. ah 1-0 rek. 1-0 doy na. waaw incha allah 1-0 doy na. neex naa lonkarti de. waaw. ayca jaajëf merci beaucoup Kodou. dafa mel ni yéen a ngi supporter. waaw commencé nañ tey de moom. ah commencé ngeen tey. waaw bëgg ci ndam lu mët sëkk nag. tey naka ngeen gisee match bi nga xam ne Sénégal am na ko. waaw am ci yaakaar rek te yaakaar gi moom yàlla bu mu nekk lu fomm quoi ñu gagné ci bu baax a baax waaw 3 bi yu leer daal lañu bëgg. 3 bi yu leer. waaw mais ñëpp nee nañ Sénégal du favori Angleterre mooy favori. non loolu moom gars yi dañuy commentaire rek. waaw dañuy commentaire rek mais li am moom soobee yàlla na farak ñu bu neexee yàlla. incha allah waaw. kon daal tey lan ngay ñaax gaynde. góom daal dañu xam ne 11-11 la rek. waaw jaayante la rek. waaw kenn gënu fa kenn. voilà loolu moo fi nekk. aca merci beaucoup. jaajëf.